أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay ci kàddu gi Serigne Moula Assirou mu mel ni ñu ñëwoon ci juróom-ñeenteelu partie bi te ñu dégg ci fukkeelu partie bi ci téere bi ñu tuddee Jawharu Nafis Serigne bi wax ne faslu ab xaaj la fii tayammumi ci tiim musaafiru aji tukki saara tukki na wala dox na bi xëri masiya ci lu mooy yàlla la woon ñeel na ko ma dagan na tayammumun tiim samaana jamoja tasmiya ma bismillah wa mislu kem loolu almaridu ki feebar wal marida li kulli naafilati ñeel bépp naafila aw farida wala julli farata wala aadiru ki teew sañihun wér daji wér lil fardi ñeel julli farata isaa xaafa nem ragal na xuruju waxtu ak génn waxtu wi loolu suñu ñeel ngànt saa foofe waaye wala li naflin déet naafila aw li jumatin wala jullik ajjuma wala janaasatan déeg jullik néew lam tataayan ràññeelul faqira xelul kon tiim dal ñi leen ci tudd mooy kuy tukki te tukki bi doon tukki ba dagan maanaam tukki wér ngir mooy yàlla ku feebar moo xam góor la wala jigéen moo xam julli naafila la wala julli farata ki teew mooy ki nekk ci këram wala ki nekk ci dëkk bi te bëgg a julli farata ba pare wér waaye ragal na waxtu wi génn te amul ngànt maanaam ragal na waxtu wi génn te amul ndox ndax su xaaree ba waxtu wi jeex ngir xaar ndox su boobaa day am bàkkaar kon su dee ba mu leer ko ne du am ndox daa war a tiim julli waaye waxul julli naafila waxul julli àjjuma waxul julli néew léegi ne kon julli àjjuma moom ak julli néew moom boo amul ndox moom kon day mel ne waxut joxewu ndigalal nga tiim parce que wala li naflin la wax aw li jumhatin wala janasatin fasu ab xale fi faraidihi ci farataay tiim ana addu limeef na faraidi te moom faratay tiim jur yi xameef nañ ko sama neen juróom-ñett indal faqi ci aji dëgg fiq al axdar yi faneetuñ yéene summa saydun topp pàkk ba taxuraa bu laab waa dabatun ulaal dóor bu njëkk bi naf din ak fëggalante ga umira digg def nañ ko kasaaka niki noonu maso waje ni masa xar kanam wala yédeen ak ñaari lox mu ne asaab yi ci ay baaraam ilal ko xëy ba ca tikki jare wala fawru gaaw gi mooy bomb gi wa duxul ak tabbi gi fi law xaati ci waxtu wa ba mu ne bokk na ci tamit ittisaalu nga jokkale ko bi salaatin ci julli gi yéene place bu laab dóor bu njëkk bi masa xar kanam gi ak ñaari loxo yi ak baaraam yi ba ca tikki jare gaaw gi ak tabbi waxtu wi ak nga jokkale tiim gi ak julli gi nga xam ne fi ngay tiime rek boo siggee fi ngay wax allahu akbar mu ne ama saxidu ndaal pàkk bi foofu moom turaabu mooy suuf wa tuubun wala ban wala ajaru wala aw xeer woo xam ne xeer wu dara raxul la ñu gën koo xam ci xeeru dënn mooy xeer yi na ci géej gi laa tartaa bu leen sik sàkk wa salju galaas wala nees wala xadd xaadu ak wala ban buy rim-rim mooy ban bu tooy xepp jaay dikk na fi naxali ca toxal ka wana wax ak yeneen yu du yii ka sab xati nu benn xorom li ak mbeel mooy suuf soo xam ne day nooy nepp nekk ca kaw wala ngay gis daganut te mu mën tiim bi xusubin ci dénk wala bant wala gis si mat boo xam ak miir buñ tabax di xeeru noxu biñ ci waxi kilifa ga avansirin wala basang aw asisin saabitin wala ñax moo xam ne wala lépp loo xam ne day sax wana wi ay yeneen yu di yi min kulli nabtin naabitin mooy lépp loo xam ne day sax ci suuf si mooy gàncax dana wi sax marite su feebaree inda ayatil ajar ci kaw doj wa tuubu ak ban xataaxa ba mu kawe lool gis ma ka yaramam dara na lor ci walam tajit te amut man yaati ku ko indil bi turaabin ci suuf falaka ñeel na ko fii ci moom ruxsatu tawaabin yombaayu tuub ga mooy tiim gi
fekkee nit daa feebar ci kaw doj woo xam ne doj wi dara raxu ko wala foo xam ne ban am na fa ba nit ki mënta jóg mënta yëkkati benn cër mën naa tiim ca kaw doj woowe mu tëdd wala ban boobee. farul ab xaale fii sunna niñ ci sunnay tiim sunnanuhu ay sunnaam salaasatu ñett la in tax du di ndéem li wef nañ ko awalwaa ba ci njëkk tajdiidu mooy yeesal darbati yeddi mooy dóorub loxo ba wal masu ak masaaga bay na koo xam ne diggante tikki jaree wal merfeqi ak conco ya summa sarasatun topp ñetteel ba sunna nuñ sunna ya tartibu mooy toftale ga yexum ci matale sunna yi tiim ñett la doo ñaareelu dóor bi ngay dóor sa loxo ci suuf masa diggante tikki jare yi ba ca conco ya ñetteel bi mooy toftale gi ngay toftale sunna yi alfadaayilu mooy ngëneeli tiim suma alfadaayilu topp ngëneeli taxut def na ko lib arbaan ñeent awaloo ba ci njëkk tasmiyatu mooy bismillah fa tasma déglul waqaddima yum na te nga jiital loxom di joor bi ala yusra ci bu càmmoñ bi kam maa fi xeer yi ci leen dudul lii fareetu ngëneel la taqaddama jiital ko taqaddama cig jiital waaw nga sax ni ko noonu taqdimu sayrin sirahin jiital biir loxo bi adamate alal baatinin ci biir gi maanaam jiital biti gi maanaam loxo bi kaw gi ngay njëkk a masa doro masa biir loxo bi loolu mooy taqdimu sirahu sira saayiru sira mooy jiital kaw loxo bi doog cee teg biir loxo bi doon ni sax ci lu nocc waxaddim manta nga jiital mu xaddamal axda yi li gën a kawe ci cëri alal ma xiriñ ci yéexi bi daay istisna ci lu du sette mooy waxaddima na nga jiital mu xaddamal axda yi ci jiitalu cëri alal ma xiriñ ci yéexal bi daay istisna yi ci lu du istisna mooy sette am na nawaaxidu yi nga xam ne ñooy yàq jamiha ñoom ñëpp fakkamaa niki ñu ne wudoo ci njàpp mu laxan gu mën a doon rek taxadama jiitalam nañ ko kon lépp lu yàq njàpp lu yàq tiim ilaali naylin maahin loolu néewum ndox min xam bi doxalin ci njëkk waxtu wi di tabbi laa baax dafa déet gannaaw ba waxtu wi jàlle kam maa bi ci moom nas sa yaxalef na ko annabi la ajam xel ci boo mën a tere na al hibru aji fóori ci mooy boroom xam-xam bi alisi nga xam ne al fiq moo dégg fiq waxaa wattul farday ne ñaari julli farata fi tayam ci tiim xat jume xa nga boole ko génn tiim nga julli ci ñaari julli farata loolu daganut laakin na waaye nag nawaafilun ay naafila kasiratan yu bëree bëri bii ci moom jaay satun dagan na innu yet ndéem yéen na fante bi yeewul boo tiimee ngir bëgg a julli tisbaar boo jullee tisbaar boo sëlmalee tiim ba day yàqu boo demee ba tàkku sant amoo ndox ba bëggee tiimaat boo bëggee julli da ngay tiimaat waaye doo tiimal tisbaar tàkku sant dik amoo ndox nga julli ko ci julli ga baaxut benn tiim kenn du ci julli ñaari julli farata bu dee ay naafila nag mën nga cee julli naafila yu bëree bëri ci kaw nga yéene ko ci mooy bi ngay tiim yéene nga gannaaw ba julli farata ki nga teg ci ay naafila dagan na bu dee yéene nga ko ci mu ne li ci ñaa nga xam ne lil farde ci julli farata xatta yow ma tiimal nañ ko jaasa dagan na dama ñeel ko baax doo ginnaaw ba nawaafilun ay naafila kamaa la ni ki noonu tamit tilaawatul jàng alxuraan maa tawaafi ànd ak wër kaaba ka wa masu ilaal ab kaamir bi laa xilaafin ci lu am wuute bi sart nag ci sart ni yeti ñu yéene maa tisale ànd ak jokkale ko maa doxali waxtu ànd ak tabbi waxtu wa bi laa tawaalin ci lu yéexe ku tiim ngir julli farata nga yéene ci ay naafila soo paree mën nga cee jàng alxuraan wër ci kaaba gi laal ci kaamir ci sart nag bu fekkee ba ngay tiim yéene nga ci jàng alxuraan ak wër kaaba gi ak laal ab kaamir ànd ak tabbi waxtu wi waaye tayam mamat ndéem tiim nga li naf la ngir naafila faltu gis dagat na bii ci moom jamiama sakar na lépp loo ci yéene fi rajas ci rajas mooy way bi ilaa lil faratatin déet farata nag feneen fa inna rataw mu neexa tereef nan irda foxa nga bëgg cee sësale li xeedaa leen lu dul moom li xeedaa mooy lu mel ni julli farata fii ma nga xam ne sur yoon def nañ ko
maanaam bu fekkee da ngaa tiim ngir julli farata moom bu julli farata gi sëlmalee tiim bi day yàqu bu bëggee julliwaat julli farata boo amul ndox da ngay tiimaat bu fekkee da ngay tiima julli farata nag nga yéene ci ay naafila mën nga ci naafila yu bëree bëri waaye bu dee julli farata moom génn julli farata nga mën a julli ci génn tiim soo dee julliwaat julli farata soo amul ndox da ngay tiimaat bu dee naafila nag boo ko ci yéenee mën nga ci naafila yu bëree bëri ba man tey moom képp ku tiim li farata ngi julli farata atama ñu ne jaasa dagan na la mu ñeel ko al witar in baada ndem ginnaaw ba if xam déggal bu jee jotee amoo ndox nga tiim ngir julli gee soo paree mën nga caa teg witar mën nga caa teg safa ak witar bi sart ci sart nag añee ko na mu nekk saa mu tasi la ngay jokkale bi xëy tax xiliñ ci lu yéexi kama xam lu ci njëkk xalaa waaye nag boo jullee gee ba pare rek boo nee asalaamaaleykum da ngay jote ci safa ak witar waaye doo julli gee ba pare toog lu yàgg di waxtaan ak ci sa yitte ba mu yàgg nga jóg naan da ngay naafila kon da nga koy sësale waaye doo koy yéexale wayin tayammamta ndéem tiim nga wa anta yow junub bu nga amee janaba fan yeetuñ yéen a ga min xaa ci moom aw jabu waral nañ ko aleyka ci yow wayin taraktaxa ndem bàyyi nga yéene ji nag la data yow muñ ca ba ngay tiim fa tuxit da ngay baamu asalaatu jullik doona waxum ci lu defewu mooy lu waxee kese bu fekkee bi ngay tiimi da nga amee janaba nag mooy ko war a sangu farata te amoo ndox kon waral nañ ci yow yéene ji boo yéenewut nag boo jullee ba sëlma da ngay baamtuwaat julli ka mais ni mën nañoo taxaw foofu ci buntu boobu day mel ni rek tey moom ñu ngi ci tiim ak farata ak sunna yi ak ngëneel yi ñi wax ne asiru maal abraari xiina asiru wa sannan xidaan naa kasiru wa yaraamu sara li saytini wal hawa wa inni rabbi jalla asiru la sil barri wal barri abidan wal lastu ila fajran ada asiru alaman bi xajana minhu mumsina sala taxisu ay su asiru wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh